ñu ngi sant yàlla mi boroom jaam ñi yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu jàng njub ñu jàng lu baax. jàng lu baax farata la ci mbooleem jaam ñi kenn ku nekk kemtalaayal nanga ko mane kemtalaayal say fàggu teef di saxal ne borom bi subhaanahu wa taala kenn ku wéet la di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la di ndawam di ko ñu tànn ci mbooleem jaam ñi sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi nañ ragal yàlla bokk yi nañ topp yàlla ñun ñépp yàlla daf ñoo digal ñu xam lu njub te topp njub te jëfe njub. boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne jàng njub ci ñeenti mbir yii lay amee. faw nga jihaat ak sa bakkan ba xam li nga xam ne moom la yàlla togg nga xam ko, xam lu njub xam ne itam xam lu itam diina ji nga xam ne du diinay làmbutu du diinay yaakaar walla njort waaye diina yaqiin la. nit ki war naa xam li nga xam ne bu ko xamut bu ko yàlla yërëmut du am texe mukk, du am texe ci àdduna du am texe ci àllaaxira lu dul mu xam lu ko. bu fekkee ne xam-xam boobu faat na ko nag ci suñu borom day mën naa dogal mu am texe waaye li gën a not mooy mën naa am texe di ci àdduna ak àllaaxira. ngir nga xam lu njub faw nga jihaat ak sa bakkan ba man koo jëfe, ndax boo xamee te jëfewuloo ko yaag mbaam mu sëf ay téere yéen a yem. te xam-xam day bu la jariñul na nga xam ne dana la lor. nit bu ko yàlla joxee xam ba noppi war naa am kàttanuk yenu coono yi xam lu ko, yenu coono yi woote jëme ci xam-xam ba. ndax coonob sàkku xam-xam li muy metti coonob fexe ba jox ko jaam ñi ñu xam ko, fexe ba tasaare ko ci biir jaam ñi moo ko gën a metti moo ko gën a jafe. ndax boo wootee jëme ci yàlla boo wootee jëme ci xam-xam mboolem ku jëmut ci yàlla sab noon lay doon, mboolem koo xam ne kii ku bëggul xam-xam la sab noon lay doon. fu ne mën nañ la faa dëkkal di la tuumaal di la wax loo xam ne waxuwut walla ñu di la def loo xam ne ni defuwut. moo tax mu ne la bi nga xamee ba noppi bay xamle coonab xamlu ga na nga fexe maanaam ba coonab xamle ga ëpp ko. coono bi nga yenu ngir xamle ko jox ko nit ñi ñu xam ko na nga ko attane yenu. lor ji nga xam ne it moom ngay jànkuwanteel na nga ko attane yenu. loolu mooy tax suñu boroom mooy tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax nit ñu baax ñi boole la ci ñi nga xam ne dañuy am darajab rabbaani mooy defarkatu nit yarkatu nit. boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ne nit mënta nekk rabbaani lu dul mu nekk boroom xam-xam boo xam ne day xamle te yàlla tax, boroom xam-xam boo xam ne day muñal ñi nga xam ne ñoom lay xamal. moo tax ñu ne képp koo xam ne kii xam na ba noppi jëfe ba noppi xamle kooku day am na daraja bu rëy ci malakuuti samaawaati wal ard. yonent yàlla Luqmaan dafa dénkoon doom ji ne ko yow sama doom xam-xam day moo lay wommat jëmale ci yàlla waaye xam-xamit ne mooy tax nga wan gannaaw lu dul yàlla.
ma di la xamal ne bakkan bañkat la boo tàyyeelee ci wommat gi nga koy wommat mu wàcc yoon daal di réer waaye boo tàyyee walla ngay sonn walla ngay yokkat ne la wóor ne bakkan bi dana toog te bu toogee nga ñàkk sa bopp ñàkk yàlla nañ fexe maanaam ba xeex ak sa bakkan ci xamloo ko waaye xeex ak sa bakkan ba mu xamle nee na ñaar yi bu dajee ci yow nga nekk aalim boo xam ne am nga istiqaama ibaadallah bakkan ku bañ topp yàlla la bakkan ku bañ topp ndigal la donte nga xam ne topp yàlla ga ndigal ga nooflaay ciy mujj bakkan ku bëgg nooflaay la bakkan ku bañ topp la donte xam na ne topp nooflaay ak bëgg nooflaay musiba moo cay mujj bakkan boo na ko jaamul yàlla guddi mu bañ bakkan boo na ko woral bëccëg mu bañ bakkan boo na ko teela la dem ca jàkka ja mu bañ bakkan boo ne ko dellu woote jëme ci yàlla mu bañ te lenn lu ci nekk bakkan safaan ba ca lay daw jëm waaye jëmul mukk ci li nga xam ne moom la war a def bokk yi nit dana jël ay waxtu yu bari jeexal ko ci ay grand place jeexal ko ci ay pénc yoo xam ne pénc yu werante la ci wàllu àdduna ci loo xam ne amul benn njariñ waaye jël ñaari waxtu wala genn wàllu waxtu wala fukki minute ak juróom jeexal ko ci jàkka ji loolu day bakkan yu bare àttanuñ ko bokk yi bakkan boo na koo digle lu baax safaan ba lay digle boo na koo tere lu bon safaan ba lay digle bokk yi bakkan boo na koo wooteel jëmi ci yàlla mu wootee jëmi ci boppam bakkan boo na koo defaral diggante ñaari way xuloo wala diggante bu yàqu moom mu fexe moom ba gën a yàq diggante ya bokk yi kon bakkan ci boppam nit ki war na koo wattu war na koo sàmm war naa xam ne ab noonam la boo xam ne du ko jëme mukk ci lu baax waaye ci ab safaan dong la koy jëme moo tax boo ko toppee mu yàq la yàqal la boo ko toppee daf lay yàqal la kon bakkan nit dafay taxaw temm di wuuteek moom boo wuuteek moom tegu ci yoonu njub waaye boo ànd ak moom tegu ci yoon woo xam ne yoonu toskara la borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ne naka ñi nga xam ne way perte lañu dëgg perte mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bopp ñàkk nañ seen njaboot ñàkk sa bopp mooy ñàkk diine ñàkk sa bopp mooy ñàkk yàlla ñàkk sa njaboot it mooy fexe ba sa njaboot xamaloo leen yàlla xamaloo leen lu baax kon ñàkk sa bopp mbokk yi mooy ñàkk diine ñàkk sa njaboot mooy fexe ba sa njaboot amuñu diine kon kenn ku nekk loolu war na ko bàyyi xel ci boppam kenn ku nekk war na ko bàyyi xel ci njabootam allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar yaghfiru allah li wa lakum wa li sa'iril muslimin